gars yi projet Farba bi yàlla bu mu gaaw a jeex waaye lii neex na waay ñu ngi nii encaissé nañ suñuy 5000 lañ ñu fay encore pour ñun ñoo taxawu Farba car yi nii moo ñu wàcce ñu ngi nii ci siège bi agsi nañ fas yéene soutenir Farba encaissé suñuy 5000 waaye Farba buñ ko tëj waaye ndax affaire business la de gars yi lii neex na waay léegi xaaral ma dugg ci biir wala leen événement bi ay jëm mi ngi noonu agsi nañ mi ngi noonu dugg si bi gars yi ñu ne ma wax leen événement bi ñun suñu xaalis rek la ñuy topp ñun sarab nday Farba gëwuñu Farba ñun la fal nday Farba nañ ko tëj on s'en fout léegi ñu dem ma wax leen événement bi gars yëpp ñëw nañ ba installé ay ca mi ngi noonu ayca Farba la ñuy xaar mu agsi ñun ñëpp teew nañ mi ngi noonu ku ko ñemee 5000 sur na 5000